UCAB Université Cheikh Ahmadou Bamba daara ji kaw ji taxawee ñetti keno xam-xam bu am njëriñ mën-mën buy tabax ak suqali ay teggin yu rafetal jëflante yi ak diggante yi taxawaayam ci jàppale ndaw yi jàng diini ak arab ci lu jëm ci seenum njàng ak tàggatu ci wàllu liggéey tax na lim bu takko fa wutal siku ba tax mbooloo mu takku di ay junni di fi jànge nguuru Sénégal it def ko ca slayam li waral at mu jot mu fi yónnee lim bu takku ci ay ndongoom ngir ñu wéel fi seenu njàng ci daara ju kawe ji. Université Cheikh Ahmadou Bamba dafa université boo xam ni dafa nekk ci luñ mën a tuddee partenariat public privé PPP bu exemplaire bu am ay résultats aussi yu am solo mën nañu wax ni depuis 2013 ak léegi plus de 7000 étudiants état bi orienté na ko ci UCAB 7480 exactement depuis 2013 ak fi ñu nekk nii bien que pour cette année-ci état bi orienté na fi 2080 nouveaux bacheliers yoo xam ni dañoo ñëw pour def seeni formation ci ay filières yu wute filières yi moo ñu yóbbu kon ci centre yi am na benn faculté bu mag bu nekk Touba boobu mooy faculté des sciences religieuses humanités et civilisation nekk précisément ci Ndaam Daarul Alimul Xabiir am beneen faculté wala centre universitaire bu nekk Bambey moom tam mi ngi formé ci wàllu agriculture ak élevage ak bii ñu nekk tey nekk Dakar moom sax bokk na ci centre yi njëkk a ubbi 2008 lañ ko ubbi moom muy formé ci wàllu électromécanique informatique de gestion secrétariat bureautique administration boo demee Saint-Louis am na fa beneen faculté wala centre universitaire boo xam ni dafa spécialisé wu ci agroalimentaire. itte ju mag yu UCAB di université Cheikh Ahmadou Bamba jox lu soxal xëyum ndaw ñi ak li suqali koom réewum Sénégal ak réew yu ko wër li waral mu yaatal fànn yi may amalem njàngam. ahlan wa sahlan marhaban bikum fii ci kulliyatu ulum ad-diine wal insaniya wal xadarat ñu gën koo xam ci faculté des sciences religieuses des humanités et civilisations bi université Cheikh Ahmadou Bamba. faculté bi nag ñu ngi teg xeer bi pour la première fois le 16 mars 2006 ñu inauguré ko le 2 mai 2018 ñu njëkk a fee am première promotion licence ci le 31 mars 2022 kuréel bi nag mi ngi nii ñaari spécialisation la ñu fi am bu ci njëkk mooy science religieuse di ulumuddin ak beneen spécialisation boo xam ne ren jii lañ ko tàmbali mooy taarix ak civilisation maanaam histoire et civilisation. depuis 2018 nag ci la fi gouvernement bi tàmbalee orienté ay étudiants yi nga xam ne dañoo am bac bu ñuy wax bac LAR langue et civilisation arabe. ren jii nous sommes à plus de 3500 étudiants ñoom ñoo fi nekk ñu séddale leen ci ñeenti année mooy année préparatoire licence 1 licence 2 ak licence 3 boo amee licence incha allahu rabbi ubbil nañ leen master aussi boo xam ne ren jii lañ ko tàmbale ñu ngi ko tuddee sciences religieuses et pensée islamique donc ñaari at nga fiy def master 1 ak master 2 avec des spécialisations diverses lu mel ni exégèse coranique lu mel ni pensée islamique lu mel ni interprétation du Coran yooyu yëpp incha allahu rabbi am na fii ci biir université bi kon di sifa am daal loolu mooy kulliyatu ulumu diine wal insaniya wal xadarat bu Touba. ñu ngi fii ci centre Serigne Saliou Mbacké te ñu féetali ni fii ci Bambey centre bi option agriculture ak élevage sàmm ak mbay la ñu def te ñu xam ni fii ci Sénégal ñu bari ñi koy def ci série scientifique yi ci la ñu bàyyi ko bac bi nga xam ni nag reconnaître nañ ko mooy bac bi bac littéraire la te ñoom gannaaw arabe lañu ci ëpp moom lañ doon jàng bu ñu paree année préparatoire bi ñu doog a tàmbali seen licence 1 licence 1 boobu tamit ak bi ci topp licence 2 la ba cee mujj mooy licence 3 comme baaxoo yenn écoles yi ni ñu koy defee dama koy wax toujours la finalité d'une formation c'est un métier donc profil bi am na ñoo xam ne mën nañu wéyal seen jàng am na ñoo xam ni am nañ chance dugg fonction publique am na profil boo xam ne tey jii ñoom si boppam ñi ngi liggéeyal nit mu waralul leen salaire am na ñoo xam ne ay employés lañ am na ñoo xam ne ay employeurs lañ mooy ñi nga xam ne tey jii te maa yaakaar ni boobu moo ci gën a am solo koo xam ne tey jii dafay liggéey ba pare def yëfi boppam di jël l'emploi ñu xëy ndaw yi mu nekk ndaw boo xam ne jàng nga ba pare am sa métier man ko dem ba créer sa entreprise bopp
jël leneen ñoo xam ne tey jii say rakk lañ dugal leen ci mbay bi loolu mooy profil yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi ciy génn. fii ci centre de Dakar am na filière informatique de gestion am na tamit filière électromécanique am na it filière administration. filière administration am na ñeenti spécialité muy marketing et communication ak finance islamique ak comptabilité générale ak ressources humaines. donc tey jii classe bi ñu nekk mooy classe su licence 1 informatique de gestion ñoom bu ñu ñëwee bala ñuy def licence 1 dinañ leen defal année préparatoire bi pour renforcer leen ci matières yi nga xam ne mën nañ koo ñàkk pour formation bi la lu mel ni mathématique lu mel ni PC physique chimie lu mel ni aussi français boo xamante ne bii dinañ ci mën a defee seen apprentissage buñ ci paree nag buñ valider année préparatoire boobu ba pare ci la ñu tàmbali licence 1 licence 2 licence 3 ñoom ñëpp boo leen boole ëpp nañ 1000 étudiants yoo xam ne ñu ngi fii ci centre de Dakar di fi jànge di fi defee formation. ñu ngi leen di dalal tey ci centre Mame Mor Diarra bu Saint-Louis Ngalel bokk ci université Cheikh Ahmadou Bamba mu doon centre boo xam ne nag mu ngi tàggat maanaam étudiants yi ci agroalimentaire maanaam les technologies agroalimentaires fii nag am na ñetti maanaam niveau am na année préparatoire bi nga xam ne mooy tax maanaam étudiant bi amay bagage intellectuel yoo xam ne ci matière scientifique. deuxième niveau mooy L1 licence 1 am na licence 2 am na licence 3 fii nag fi la ñuy tàggate maanaam étudiants yi ci les technologies agroalimentaires boole ko pêche ak aquaculture mu doon centre boo xam ne ubbi nañ ko en février 2020 kon mu doon à sa 4e année. mën nañu wax ni ci université privée yi nekk Sénégal moo ci raw moo ci féete kaw. génn na itam ay nit ñu am solo parce que certification bi daf ci am solo ay nit ñoo xam ne am nañ seen licence te licence yooyu c'est des licences yoo xam ni co-signé avec l'État du Sénégal état bi moo koy signé moo koy jébbal ñi nga xam ne ñoo fiy jànge. université la itam boo xam ni mën nañu wax ni dafay def social ndax objectif am muy li mu jublu du pour am xaalis à but non lucratif la maanaam dafa ñëw ngir dimbali aw askan. loolu mooy philosophie éducative bi nga xam ni moom la Serigne Mourtada yoroon moom la Serigne Mamour Mbacké continuer ci université bi parce que université bi prolongement wu institut Al Azhar la. daara ju mag ji di UCAB université Cheikh Ahmadou Bamba nag dafa am ci slaay ndax dafa ñëw ngir mottali liggéey bu mag bi góor yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Khadim Rasoul dooroon ci atum 1974 jàpp 1975 ci li ñuy wooye école Azhar yi. mu doon projet boo xam ne ba mu koy tàmbali mën nañ ni ci année 50 la waaye nag comme ku nekk xam ne jamono naqare woon booba moom itam xam naa ne maanaam agul woon fenn bi waaye mu jàppee rek te bàyyi ba yàlla dimbali ko ñu ubbi ko 1975 bi ñu ko ubbee itam boobu mën nañ ne ndaam rek la yemoon waaye comme nit ñi boobu mel na ne bëggu njàng tasaaroo woon na ku ko dégg rek daal di fab sa allo ñëw bi ñëwee ñu xool ne daara ji mu attanul ñëpp ci la sëñ bi gisee ne itam kon waratu koo yemale fii rek waaye mu daal di koy tàmbali tasaare ci régions yi bu mel ne Saint-Louis ak Bambey ak Kaolack ak Thiès ak ba ci Dakar ak réew mépp daal ba fi ne ni mën nañ ne Al Azhar tey mooy établissement bi gën a yaatu ci Sénégal nga xam ne dëkk bu mag bu nekk jël naa dëkk yu mag si waaye dem na ba ci dëkk yu ndaw yi yu ci bari am na fa ndax bu ñu demee ba naan ma téeméeri junni dong ngi fi lu ëpp ñeent téeméeri école nekk fii jàngalekat yi jege junni xam nga loolu mën nañ ne tuuteetul kon mën nañ ne état rek moo ko fi ëppale waaye nag ku nekk xam na ne yaatuwaay boobu ci njàng mi bu continuer dañuy dem ba soxla itam lu ëpp loolu muy université moo tax mën nañ ne mu jóg sëñ Mourtada sax daanaka loolu rek moo doon waxtaanam taxawal université yaakaar ne ku xam Saint-Louis bi mu koy teg loolu ci naroon mooy loolu fu mel ne Louga itam tàmbali woon na ko fa waaye nag benn mos ci benn jéego bi sëñ Mamadou ñëwee nag def loolu muy liggéeyam moom.
waaye bi fi góor yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtada bàyyeekoo ci atum 2004 ci la doomam ji di sëriñ Mamor Mbacke teeñu yanu liggéey bi wuutu ko. sëñ Mamor Mbacke moom mi ngi gën a àddina fii ci Touba sëñ Mourtada Mbacke moomu doom si Ahmadou Bamba mooy way juróom wu góor way juróom wu jigéen di soxna Ramaloo nag doom la ci sëriñ Daam Abdourahmane Lo moom nag ku teel a dem jàng la ndax bi muy toll am juróomi at rek ci la dem daara kon teel naa dem daara mi ngi jàngee kër sëñ Mor Mbay Sisa gi si Njaareem foofu la jànge ba fa fi la mokkale ku teel a mokkal la it bi mokkalee alxuraan ni sëñ Madu Lamin Jóob Dagana mi ngeen xam kooku it moo tàmbali woon am njàngam xam-xamam 69 70 ci la dem Mauritanie nag ba mu fa demee dem na ci kër kilifa gu mag ku ñuy wax léegi Muxtaar Ubluul nag yaakaar naa deuxième génération murid ñu bari jaar nañ fa sëñ Muntaxa mii di xalifa yàlla na yàgg te àggale te nu ànd ko moom jaar na fa yàlla dogal mu toppatoo bourse boobu fekk na am na benn institut islamique des instituts supérieurs des instituts islamiques bu nekkoon bii Tilim maanaam tubaab bi ñoo ko fa defoon foofu la duggee léegi def kolosam ba fa la amee maîtrise bi mu fa amee maîtrise ci 1975 ci la am maîtrise bi mu amee maîtrise bi ñëw dem na Égypte léegi ci université Caire gannaaw bi la mujj ñëw Angleterre bi mu ñëwee am na benn université bu ñuy wax léegi Royal Holloway foofu la dem foofu ñoom amoon nañ léegi li ñuy wax léegi maanaam dirasa maanaam islamique falsafa ku teel a am indépendant ci boppam la maanaam di ci xalaatkat dem ak boppam ak di sukkandiku ci boppam ak di sukkandiku ci xalaat ci boppam loolu moo tax nag fit woowu nga xam ne moom la am ak jéem a dem ak boppam nag loolu moo ko may sax bi nga xamee sëñ Mourtada jóge na fi te mu àndoon ak sëñ Mourtada ci liggéey boobu bépp fu ne mu dugg fa expérience boobu moo ko may bi fi sëñ Mourtada jógee 2004 août bi maanaam benn at rek lañ ca teg 2006 moo am fitu ne de kon damay wut université Cheikh Ahmadou Bamba 2008 mu daal di commencé ñaari at après ubbi centre d'excellence pour l'enseignement et la formation professionnelle boobu le bac arabe n'était pas reconnu boobu kenn reconnaître le bac arabe ci la commencé di former di dem ay BT électromécanique ñii di am ay BEP ñii di am ay CAP di spécialisé wu ci électricité ñii ci bureautique ñii ci mécanique ba ñooñu ñu ci bari inséré wu lañ nekk am na ci ñoo xam ne sax yàlla dimbali nañ leen continuer nañ seen étude ba am seen i ingénierat. waaye wuutu gu sëriñ Mamor Mbacke wuutu way juróom wa Cheikh Mouhamadou Mourtada yamul rek ci wàllum njàng mi waaye daf ko wuutu ci fànn yëpp. rawatina jéego yu góor yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtada Xaadim Rasoul daan jéego ci bitim réew ngir yaatal lislaam ak njàngalem Serigne Touba Xaadim Rasoul. ndax sëñ Mamor xam ngeen ne dafa wuutu sëñ Mourtada ci liggéeyam ci ni ko nu maanaam wax sëñ Mourtada la doon tasaare ci àddina mooy lislaam la yoroon di ko tasaare ci àddina lislaam booba moo tax kon fu ñuy toog di fa nase bokk ci àddina nekk ci kaw suuf si sëñ Mourtada jàpp na ne kon war na faa tax jataay bi ci jëkk mën nañoo wax ne benn ci jataay yi mooy UNESCO ñëw nañ foofu ne ko da nga ñu defal séminaire ñeenti fan yoo xam ne yow yaay séminaire ñun ñuy tasaare ñooñu dem nañu ba UNESCO secrétaire général bu UNESCO Irina Bokova benn jataay bi mun a organisé ñëw na Sénégal invité sëñ Mamour dem foofa dem dafa ñetti fan jataay international bi tam bokk na ci ñi jur mu dem ONU xam nañ ne jataayu àddina bu ñuy wax jàmm ak salaam jataay bu ñuy wax ne ke tëral nga naay kenn mënu ko woote ci àddina te boole ñu sëñ Mamour jataay ba dem de ISESCO sëñ Mamour bokk na ci ña fa jataayu ko rek bokk na ña fa jël kaddu bokk nañ dafay ña xam ne leeral nañu ay yoon yoo xam ne ni ñu mën nañ ko topp pour yegg ci yow. kon sëñ Mamor li muy desar xam nga ne loolu mission bu nungu la ndax sëñ Mamor du moom jataay ba muy demee mooy sëñ Mamor dafay dem sëñ Mourtada la fay demee jataay ba muy demee sëñ Touba la fay demee sëñ Touba moomu nag moo tax jataay ba di taxawa di am solo di am yaatuwaay kon loolu moom gàttal rek war nañoo wax ne jataay yu sëñ dayo bi université Cheikh Ahmadou Bamba am di tolluwaayam bokk na ci gis-gis bu sori ak wàccuwaay ak dayo bi ki ko sos am Serigne Mamor di nitu xam-xam bu ñëpp ràññee. li ñuy wax vision nga xam mooy gis-gis bu sori boo xam ne da nga am yéene ko ci biir askan wi ci dundu askan wi moom dañ koy gis ci dundam yaakaar naa bu ñu xoolee wax nañu 1978 la njëkk a taxaw ci kanam mbooloo wax ne jot na sëkk ñu créé beneen masse gu bees. mooy ñu fexe ba am citoyen boo xam ne ni dana mel ni ñu bëgg. ci dundin ci biir askan wi waaye mel ko ci wàllu diineem tam loolu tam mu liggéey ci liggéey yu mag yoo xam ne nii moo gën a fës ci liggéeyam te mooy liggéeyam ci wàllu xam-xam mu bind ay téere yu bare bare yoo xam ne defe naa ne at ji bari ci askan wi xamaguñ ko mu bind ko ci ay fànn yu wutee wute ci ay tomb yoo xam ne tam dafa soxlaal askan wi
maanaam wàllu njàng ak njàngale ni ñuy fexee ba teg ko ci yoon mu gën a jëm kanam bind na ci bind ci maanaam wàllu weer yu ngay gis nga xam coow yu baree ba di ci am jullit yi naka la ñuy fexee ba gis weer naka lañ ko mën a saytoo ba mu nekk benn bind na ci bind ci yeneen yoo xam ne itam ay xeetu xalaatin la ak gëstu yoo xam daf koy def ci yenn aaya mel ni ku koy traité di ci ay gis-gis yooyu yëpp mu bind ci muy ay mbind yoo xam boo ko liiree mu da nga xam ne kii itam nii moom ci wàllu xam-xam ak gis-gisam ci wàllu xel ak xalaatam kawe na lool. dafa tegu ci vision bu dëgër te sëriñ bi lii gis-gisam mooy xam na ni bu ñu bëggee soppi suñu réew yi sous développement bii ñu nekkee coono yi ñu nekkee faaw ñu jaare ko ci éducation ak formation rawatina formation professionnelle te ku ne xam na développement démographique bi ni mu demee ci réew mi il faut jeunesse bi jeunes yi ñu leen di dimbali di leen former ci ay métiers ngir ñu mën a sukkandiku ci seen bopp mën a gunge réew mi itam pour ñu dem ci kanam. UCAB liggéey bi nag sunu borom def ci tawféex ak barke ba tax na ndaw ñu bëree bëri ñu génn ci daara ji kawe ji am na ñum xëy doon ay techniciens yu kawe ñu ràññee leen lool. am na ci sax ñoo xam ni seen entreprise bopp ñoo ko créé maanaam taxawal nañu ay bërëbu liggéeyukaay yuñ moomal seen bopp. maa ngi jàngee Al Azhar bu Thiès maa ngi am foofu sama bac 2008 après waaw ci la ñu sëñ Mamor ubbil opportunité. ñu ñëw centre d'excellence Cheikh Mouhamad Mourtada pour l'enseignement et la formation professionnelle bi nekk fii Fass Mbao foofu lañ ñëwee def 4 ans de formation en électromécanique après par la suite foofu la ñu jëlee nag yóbbu ñu ci école yi ñu daal di jaamarloo ak ñeneen ñañ fay fekk bon man maa ngi woon Delafosse doon nekkoon fa major en 2011-2012 après par la suite ci la commencé benn formation bu ñuy wax en informatique industrielle ak automatique fii ci CNQP te mu nekk fii Bel Air après li ci topp ma dem lycée technique industriel et minier de Kédougou foofu laa continuer sama BTS foofu laa defee sama BTS électromécanique waaw bi ma jugee Kédougou nag après ci laa ñibbisi waat Dakar après quelque temps après ma commencé liggéey ci benn entreprise bu doon def agroalimentaire bu ñu koy wax Med Oil foofu laa nekkoon nekk après ma def 1 an et quelque après ci laa ñëw ci entreprise bi ñuy wax TSG Sénégal ñun ñoo nekk lépp luy ñooy liggéey ci station service yi ñun ñooy installé pompes yi compresseurs yi machine à laver yi groupe électrogène yi après loolu ñun aussi ñun ñooy def service après vente bi c'est-à-dire maintenance bi ak entretien yeeg yëpp ñun ñoo koy def instant bii nii. Institut Al Azhar nag dafa nekk école yoo xamante ne nii yu defar jikko yi la yoo xamante ne nii dañ lay yar ci diine yar la ci teggin yar la ci lépp ba pare jox la xam-xam. man Azhar laa dalee ba fa laa jàngee ba am fa sama bac arab ba ma fa jógee laa dugg ci centre de formation technique bu Azhar ci boppam yi sëñ Mamor taxaloon ñu door ko en 2008. université bi ñun bi ñu fi génnee ñu ngi fi génnee promotion 2012 2013 ñu fi génnee def nañ ay entreprises yu bëri bi ci jiitu mooy Sempa lañ njëkk a dem bi ñu paree ci Sempa ñun ñoo doon réaliser tapis roulant yi nekkoon aéroport Diass ñu fi jógee jaar nañ Mauritanie ba fi Ouganda yi nag bokkoon naa ci yàlla wërsëg lañ moo mujjoon demoon Kenya aéroport yooyu yëpp ñoo ko mujjoon réaliser en plus bi ma fi jógee ma nekkoon naa consultant suivi contrôle lépp luy électrification rurale ci PUDC sous contrôle de PNUD quoi bi ñu fa jógee lañ door a ñëw seen stock ñoo ngi fi ñëw 2019 2020 ba suñu jon yàlla tey lañ nekk comme agent maintenance. ñu ngi tàmbalee sunu njàngum technique ci centre bi nekk Dakar ginnaaw bi mu amee suñu certificat ak BFEM ak bac arab ci Al Azhar bu Ndaam ci 2010 bi ci lañ demoon Dakar ci ndigalum sëñ Mamor mu ko ñu tàmbale foofu suñu njàngum technique def fa CAP BEP BT ginnaaw bi ñu amoon possibilité mën a continuer amoon orientation ci benn université privée bi ñu wax ESEBAC école supérieure d'électricité du bâtiment et des travaux publics bi nekk Point E foofu lañ defee sunu BTS fa lañ defee sunu licence fa lañ defee sunu master en électromécanique ak système kii automatisé jamono bi ñu toll nag ñu ngi fii ci Touba Gaz la ñuy liggéeyee nii yoro fi kii maintenance bi ñooy responsable maintenance ndax daanaka suñ responsable yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci usine ba ñu laan liggéeyandoo ñoom loolu sax di leen daan yem ndax da ngay ànd ak ñoom ci liggéey bi ci terrain bi pause jot nga dem ci biir simmeeku sol sa yére
ñëw yéeg ci kaw minbar bi jiite leen delluwaat ànd ak ñoom ci liggéey bi mën nañ sëñ Mamor mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a def ci réew mi. Université Cheikh Ahmadou Bamba fa laa defee sama cycle universitaire fa laa jàngee ba am sama BTS en agriculture élevage te yàlla dogal maa ngi fii ci zone bu ñuy wax Diobass fu ñuy wax Taten Bambara ci benn tool bu 4 hectares ñu fiy béy arboriculture ci diggante limon ak mango ak papaya moom lañ nekk ci activité yooyu lañ nekk fii nii di def. jaar naa ICAP fa laa jàngee ba ma fay dem boobu langue français xaw ma ci dara mais fa lañ ma formé ba tey alhamdulilah jàngal ma bépp loo xamante ni ci technique agriculture la ak ci élevage ba ma am ci niveau boo xamante ni ba ma génnee jaar naa ci ay structures yu bëri bëri mais kenn mësuma xeeb maanaam ci wàllu xam-xam wala ci wàllu leneen ak leneen vraiment ñoo ngi sant bu baax a baax a baax xam-xam bi ñu jëlee ICAP ak formé bu ñu formé ci ñaari wàllu yëpp mooy ci wàllu diine ak ci wàllu xam-xamu mooy mbéy mi nga xamante ne ak élevage bi nga xamante ni moom lañ fa jëlee. damaa tànn pour liggéeyal sama bopp surtout ñëw ci gox bi ma dëkk ndax man fii laa juddoo fii laa dëkk dama fay ñëw parce que gisoon naa ay nit ñu am problème ci wàllu mbéy dañuy financer duñu am dara waaye depuis ba mu ñëwee ba léegi maa ngi sant yàlla ndax képp koo xamante ni yore nga tool ma jàppalante ak yow yàlla dina dogal résultat daal di am ñun ñi nga xamante ni ICAP dañoo formé vraiment lu gënoon a doon suñu yéene mooy ñu dajaloo xam ne dañuy ànd booloo liggéey parce que ku nekk yaa ngi sa boor kii 4 hectares kii 3 hectares ñuy exploiter ay nit waaye bu ñu dajaloo liggéey bu ko defee sax dootuñu jigaanati dara lépp loo xamante ni soxla nañ ko ci Sénégal fii lañ koy jëlee te yaakaar naa loolu loxo yi ci gën a yéey te ma am ci yaakaar loolu étudiants yi génnee ICAP mun nañ ko. Al Azhar laa commencé maa ngi fa commencé ci ibtidaaiya ba maa ngi fa bac Al Azhar Thiès ma fa génnee ñu orienté ma Bambey ma dem université Ahmadou Bamba. Voilà, def 3 ans def fa année préparatoire def fa première année deuxième année am fa BTS ñu ngi ma formé nag ci wàllum mbay ak càmm bon man nag ci wàllum càmm ci laa gën a spécialisé wu muy la production animale bi ma fa defee 3 ans génn naa fa ak BTS dem naa ci yeneen université yi continué naa fa sama njàng ba am fa licence donc actuellement maa ngi sur le terrain maa ngi liggéey ak benn entreprise bu ñuy wax SERIC société d'industrie des ressources agronomie et commerciale bu nekk Saint-Louis je suis le représentant dans le département de Tivaouane donc actuellement maa ngi nekk di liggéey ak ay nit di def damay def suivi de ferme damay def aussi traitement en domicile damay def aussi ay prestations damay def aussi ay conseils damay def rédaction de projet damay def aussi suivi de ferme en distance donc loolu lépp nag bu ma ko doon tënk mooy fan ma formé mooy université Amadou Bamba inculqué nañ ma ay connaissances yoo xamante ni bu ma fa génnee mën na maa dem ak sama bopp mën na maa gagné sama vie mën na maa jëriñ sama bopp waaye jëriñ sama réew ndaxte loolu lépp damay jiital diine ji nga xamante ni moom la njëkk a def ci man parce que du ma def dara loo xamante ni maanaam xooluma li naan laa yaxil lil mukallaf an yafala shay'an hatta yaarifa hukmallahi fii. waaye bokk na ci solo su tàggat gi ñu tàggat ñi jaar ci université Cheikh Ahmadou Bamba am boo leen fekkee ci seen bërëbu liggéeyukaay dañuy am melo ak yar bu ñu leen yar ak tàggat ci daara ju kawe ji di UCAB mu doon gànjuru wurus gu leen di ràññeele ak seeni moroom li waral lenn sax ci seen ay kilifa di def ay seede ci ñoom. En fait Thierno Souleymane Faye ñëw na si suñu entreprise depuis 2017. moom bokk na si suñu kii techniciens yi nga xam ni ñoom ñoo gën a am rentabilité si liggéey bi. entre 2017 ak léegi am na kii bu baax a baax am na évolution bu baax a baax actuellement mu ngi bokk si équipe bu kii bi quoi équipe intermédiaire bi nga xam ne moo nekk entre techniciens yi ak management bi actuellement moom mooy toppatoo suñu yenn projet de développement yi moom moo nekk aussi bu ñu amee ay yenn travaux yu spécifiques yi nga xam ne dafa xaw a compliqué loolu moom lañ koy jox loolu ci affaire liggéey bi la maintenant pour moom en tant que doomu aadama côté kii comportement amuñ daal luñ ko si mu mën a reprocher quoi voilà nit la ki nga xam ni
ki dafay joxe bu baax a baax et à chaque fois bu ñu amee ay problème moom dafay taxaw ngi jéem a ut ay solution à ces problèmes là ak lu moom métti. Mame Mor Sène mën naa ne ça fait pratiquement 2 ans ñu nekk di liggéey ensemble mu nekk un agent disponible vraiment travailleur assidu depuis mu nekk fii ba léegi kenn mësu ko xaar ci dara lépp loo xam ne nii ay tâches yuñ ko assigné la moo ngi koy def ni mu waree waaw sincèrement muy man ak le chef de dépôt bi fi nekk on a de très bons rapports ak ses collègues aussi waaw déjà moo ngi cultiver li ñuy wax esprit d'entreprise maanaam di partager yu demee noonu fi nekk la nga xam ne warloo na ko ak yow moo ngi koy def donc loolu moom vraiment lu ñuy tenir pour seede ko si suñu diggante ak moom ci liggéey UCAB daara ju kawe ji nag saa su ne Serigne Mame Mor Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada di ko jañ ngir mu gën a jëm ca kanam di yaatal ak a dëgëral ab jéegoom ci biir réew mi ngir di bàyyi xel ëllëg. ci wàllu perspective yi xam nga fi mu toll li ci ëpp solo mooy extension yi ndax nombre yi ñëw dafa gën a bari chaque année dafay yokk donc il faut ñu yokk suñu capacité d'accueil loolu tax sëñ bi naal na beneen centre bu bees bu nekk ci Touba ci Fathul Manaan foofu ci boori Ngaabu boo xam ni juróom-benni faculté moo cay nekk. waaye itam ubbi yeneen formation ci yeneen niveau surtout master dem ba doctorat comme ni ñu ko waxee léegi parce que dafay màgg di continuer. mais mi ngi liggéey aussi ci fexe créer ay logements sociaux pour que étudiants yi ci boppam surtout ñi nga xam ne dañuy jóge ci dëkk ak dëkk di jàng di mën a am fu ñu nekk ba mën a jàngi ca du ñu am benn jafe-jafe. sëñ bi moo jël loolu en charge mooy wàllu recherche bi muy bibliothèque ak wàllu surtout restauration sëñ bi moo koy jël en charge fexe leen bi itam jàppale surtout ci wàllu logement parce que amuñu ay campus yoo xam ni étudiants yi mën nañ fi dëkk. donc loolu nag boo ko xoolee dafay nekk benn investissement bu énorme waaye sëñ mi ngi def lépp commencé na ko d'ailleurs ba fi mu nekk nii am na pourcentage bu am solo boo xam jot na ko ci réaliser surtout fi nga xam ni moom mooy Fathul Manaan ci booy dugg Touba ci projet bu bees boobu. kon nag UCAB yaatal gi mu yaatal ay lawtanam ci biir réew mi samp ay centre ca Dakar Bambey Touba ak Ndar di Saint-Louis sumb juróom-benni faculté ci Fathul Manaan ci Touba naal yeneen barabu jànguwaay ca Thiès ak Joal taxaw gi mu taxaw ci wetu état bu Sénégal di nguur gi ci njàngum ndaw ñi ak seenu tàgget di formation bi ak jàppale gi muy jàppale xale yi ci ñu amum xëy yaatal gu mu yaatal xam-xam ak gëstu ci biir réew mi dafa tax moom wàccuwaay bu kawe ci université yi nekk ci Afrique soowu jant